lamb ja sàjjanatu bu lamb Sadio Yambare ya wax ci géew ba kan moo xew la CNG de lutte CNG de lutte bi nga xam ne lu développement lamb ñoru leen ànd ceeg président Malick Ngom xam ne ba fi nekk ba mu toogee ba léegi ñu avancé lamb ma fi loolu fi nekk surtout les champions waaw di ci bàyyi ay jéego yu am solo waaw di ci woo amatrice mbër yi si ko mbay fële ca Kaolack Ndangaan samedi 15 février 2025 mise totale nag 2 millions la mais poids léger ba 700 000 xam nga ne kii bëgg na mbëri bëri de poids lourd mu tegal leen 1 million 300 kon poids lourd yi ñu ngi leen di woo poids léger ñu ngi leen foofu fële ca Kaolack animation ba nag mu ci ànd ak yaa Fatou Ndiaye yaay Baye Fall waaw ak kan moom moo ngom digne fils de son père le capitaine des capitaines bu tëggee mu neex bu tëggee mbëri kontaan bu tëggee amateur yi kontaan waaw ñu leen ci woo sponsor nag mu ci ànd ak sunu bet Sador borom diwlin bu neex bi ak kan ak TDR bi nga xam ne kum jaayal kër doo am kër bu rafet kum tabaxul sa kër du rafet kon ñu ngi ci woo ñëpp amateur amatrice fële ca Kaolack Ndangaan inscription bi nag mbëri ñu ngi leen wax ngeen teel a ñëw 11h la n'oubliez pas blanche di leen woo ci di leen ci woo gars yi ku yokkul da ngaa wàññi te seen ñu ngi yokk lamb ji wàññiwu ñuy benn yoon waaw ñu ngi leen ci woo bu baax a baax waaw tout droit Kaolack avec CNG dina neex dina yëngu ca jéeju lamb ku ma fa dëgg ne am masa